أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا. jërë ngeen jëfati mbokk yi ci ànd gi ak Ngéngué TV am nañ ci mbégte mu yaatu dellu si waat ci plateau bi jàkkaarloo ak yéen ànd ak suñu ganeen gan di Modou Sall dëkk ba Touba Ndougar Sall teew si jotaay bi ñu fas yéene seex ak moom waxtaan dana ci ñëw léegi ci gën cee yaatal bu baax a baax Modou ñu ngi lay dalal jàmm mbokk yi di leen gërëm bu baax a baax ak di leen sant ci ànd ngeen ànd ak ñun bu baax a baax dañuy bàyyi suñu gan mu nuyoo Modou ñu ngi lay bàyyi rek nga daal di nuyoo ak mbokk yi su ko defee ñu daal di ñëw ci li nga xam ne rek moom moo waral teewaay bi fii ci Ngéngué TV. waa jërëjëf Mamori maa ngi lay fay di bëgg ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi nuy déglu di bëgg ci sunu teewaay fii. jërëjëf sëñ Modou fii sa kër la mbokk yi tamit ñu ngi bëgg lool sa teewaay ci jotaay bi man it maa ngi ciy bëgg lool mbokk yi mooy suñu gan ñu fas yéene seex ak moom waxtaan wi nag di jëm ci gàmmu gi dañ koy amal ci Touba Ndougar Sall moo waral sa teewaay fii sëñ Modou question bu njëkk moom moo di gàmmu gi bi ngeen ko dalal amal ak léegi ñaata at la. ci ñaata at la toll. waa jërëjëf sëñ Mamori gàmmo gi biñ ko dalee def ak léegi yàggagul ci juróomi at rek lay toll ci lañ defagul gàmmo gi. bi ngeen ko dalee amal ak léegi ci juróomi at rek ci la tolloogun naka ngeen koy dundale itam bés bu màgg bu tedd boobu ndax da ngeen koy door ci suba gi mu fanaan wala ci guddi gi rek ngeen di màggal naka ngeen koy màggale foofu. waa jërëjëf waaw gàmmo gi moom bu ñu xëyee suba teel yow ci la ñuy nekk. ñu xëyee suba teel yow dañuy jàng alxuraanu karim ba bëccëg ba sëriñ bi ñëw sëriñ bi toog ñu jàng xatmu bi mu def ñaan ñu ziyaare ko mu dallu ba jant so nu commencé wéyal programme bi. su ngeen xëyee rek ngeen daal di door liggéey bi ubbee bés bi tamit ak njàngum alxuraanu karim mu nekk lu am solo ban sëriñ ngeen di teeru noonu ban sëriñ ngeen di teeru ak di ko ziare kon bés bi dafa am kilifa goo xam ni moom mooy ñëw ngeen daal di koy teewe si wala. waaw dafa am kilifa gu ñuy teeru muy sëriñ Maam Balla Ndiaye di sëriñu Baye Fall bu mag dëkk ca Daaru Ndiaye gëla ca Saalum moo fiy ñëw di fi gàmmoo si at mu ne moom moo ñu jox bis bi sax ni dafa am fu bari foo xamante ni taal na ko fa tàkkul léegi nag dama ñëw bëgg koo saxal ci Ndougar Sall gi muy bisub Mawlidu Nabi ñu di ko fi màggal ba juróomi at yi at mu ne mu ñëw rek gën a dàq morom ja. Ndeysaan mu nekk lu am solo sëriñ Maam Balla Ndiaye ngeen di teeru moom mooy ñëw ngir daal di ànd ak yéen li nga xam ne moom mooy guddi gu màgg gu tedd goo gi nga xam ni bëgg na mu doon lu sax lool ci Touba Ndougar Sall nan la ko askanu Ndougar Sall yëpp di dundee bés boobu yitte bi ñu ko jox ak mboolem dëkkandoo yi nga xam ni ñoom ñoo wër Ndougar Sall yitte bi nga xam ne jox nañ ko guddi gu màgg gu tedd goo nga xam ni sëñ Maam Balla Ndiaye bëgg na mbokk yëpp àndandoo ñu saxal ko ci Touba Ndougar Sall. waa jërëjëf sëñ Mamori muy bis bu nu neex bu nu yàgg bëgg ndax yàlla daa dogal dañoo yàgg bëgg bis programme mu gàmm yàlla dogal nag comme kilifa daa seet bis bi te bis bi nga xamante ni jullit yëpp bokk na ci daje muy bisu Mawlidu Nabi ñu di ko màggal wax dëgg yàlla dañ ci am kontaante ak mbégte lool dëkk ba ñee ay murit lañ ñee ay Baye Fall lañ mais ñun ñëpp dañoo àndandoo rek dooni Baye Fall màggal bis bi jàpp ci ñun ñëpp ak sunu ñaari loxo bu baax a baax fas na ni yéene daal at mu ne nu def ci lu ëpp lan ci daan def ba fi mu toll nii ñi ngi ñaan def ci ren ji loo nga xam ne defuñu ko ci woon daaw te bu déwénee buñ ko fekkee jàmmit ñaan na yàlla def ko ci suñu bokk yëpp ànd na noonu nag bis bi ñi nga xam ne moonu wër tundu Ndougar gépp di commune rurale nga ñu wax dëgg yàlla ñëppay ñëw di teewee sa bis ba. Ndeysaan mu nekkati lu am solo taalube moom bu fekkee am na tànn boppam itam li ko sëriñ bi tànnal dafay daal di nekk li gën ci moom kon nag sëriñ bi tànnal leen guddi gu màgg gu tedd googu gi ngir am ci fonkel googu itam yàlla na leen bur yàlla gën a dëgëral bu baax a baax mel ne sëriñ bi ñëw fekk si leen waaye ngeen bëgg itam mboolem commune bu Ngandiouf yëpp daal di leen di fekk si ngir ñu àndandoo ak yéen daal di màggal bés bi comme woote bi naka la ko sëriñ Modou Sall di daal di amale jëmale ci mboolem jullit yëpp waaye rawatina commune bu Ngandiouf ñan ak ñan la sëñ Modou Sall di woo. waa jërëjëf sëñ Mamori xanaa di ci woo commune Ngandiouf bépp rek muy jullit yëpp rek képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah ca bokk ci murit wala xaadir wala laayeen ñëpp rek ñu ngi la ci woo ndax bis bi moom bisub jullit yëpp rek ñu ngi leen ci woo ñëpp rek rawatina commune rurale Ngandiouf suñu bokk yëpp ñu nu wër ku ñu tudd ak ku ñu tuddul ñëpp rek ñu ngi lay woo rawatina kilifa yi nga xamante ni yàlla suñu borom daa dogal ñu bokk
commune Ngënjuuf ku mel ni Serigne Lamine Mbacke Daaru Salaam Kajoor ak Serigne Fallou Ndiaye Daaru Ndiaye ak Serigne Modou Maram Ndiaye moom it Daaru Ndiaye ñu ngi ko ci woo bu baax a baax ak njabootu Serigne Ali Sey gépp ak Serigne Mor Jenn Daaru Paam ak ñi nga xamante ni ñoo wër Ndugóor Sall mel ni Ndugóor Diouf ak Laxasoo ak Layen Mbaar Kadd Ndiaye ak Ndall Guer ak Mbul ak Gëtti Ndonga Daaru Birik ak Mirina Diop Njenn Sall ak Daaru Ndiaye ba Ngéngéey ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo ci bis boobu fàttewuñoot fu mel ni Mbakkar Mbooj ak Cinaat ak Cacuur ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo ñu ngi woo commune ruralu Ngënjuuf gépp rawatina monsieur le maire président Ngouda Ciss ñu ngi ko ci woo képp ko nga xamante ni yaa ngi bokk ci commune Ngënjuuf daal jàppal ni ñu ngi la ci woo rawatina sunu bokk yi nga xamante ni ñoo jigéen Ndugóor ñëpp rek ñu ngi leen di woo bàyyiwuñu Ndugóor ak Laxasoo ak Telli ak Kër Thiar ak Leen Mbaar ak Cepp Dalax Daaru Salaam Kajoor fàttewuñu fenn yëpp rek ñu ngi leen di képp ku ashhadu an laa ilaaha illallah ñu ngi lay woo ca guddi googu xam naa duñu lim dañuy bañ a juum ndax bu ñu limee duñu mën a dajal waaye képp ku ashhadu an laa ilaaha illallah rek ñu ngi lay woo ca guddi googu ca Touba Ndugóor Sall. mu doon lu am solo di wote boo xamante ni bàyyiwul fenn bàyyiwul ñenn tamit egg na fépp ci ñëpp woo ngeen daal képp ki wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah waaye tamit dëkk yi nga xam ne tudd nga ko rek soo ko tuddee 107 villages ci commune bu Ngandiouf bàyyiwu leen kenn woo ngeen ñëpp ci bés bu màgg bu tedd boobu bi lay xam naa sëñ Modou dañuy daal di nekk rek ci njeexantalu jotaay bi mel ne li ñu cërale woon ci waxtu daal di nay jeex di la wax rek ni la ñi ngi lay gërëm tamit bu baax a baax di wax rek ñan ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ca bés ba maanaam ci fanaani guddi gi ak yooyu su ko defee rek ñu daal di wàcce suñu ay kàddu foofu. waa jërëjëf sëñ Mamor yi ñu cay yëngu moom bu yàlla dogalee ba ñu xewli ci ngoon gi ba pare sëriñ Modou Xaar Sill moo fay jëkk a jël kàddu ci conférence bi bu conférencé ba booru 10 heures. ñi nga xamante ni ñoo ànd ak sëriñ bi di sikru laahi waa Samfal yi dañu fa yëkkati kàddu bu ñu paree sëriñ Lamp Mbay dana fa yëkkati kàddu Lamp Mbay bu Daaru Géey dana fa yëkkati kàddu bu paree sëriñ Modou Dieng bu Ndugóor mooy fanaane guddi ga ba bët set bu ñu paree sëriñ bi ñaanal mbooloo mi ñu yeeweeku ba déwén ak jàmm. kon daal loolu mooy guddi ga ak ñi nga xam ni ñoom ñoo ko war a fanaane mu nekk lu am solo dafa mel dafa am loo bëgg a jàllalewaat waaw bismillah.